asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum diaspora bi ñi nga xamante ne nii ñoo may seetaan chaque jeudi di topp ko kee ko xamante ne chaque jour bandi géwél tey nag émission bi li ci ngéwél gi nag tubaar fa kàlla nee naa leen su ma rëkkee réew mi day daal di yëngoo mooy nuyu kilifa diine yi tubaar fa kàlla waa Tuuba waa laayeen yi waaye maa ngi nuyu ñeseen yi wante maa ngi nuyu tubaar fa kàlla képp koo xamante ne nii rek yaa ngi ci àdduna bi maa ngi leen fekk nga toog nga leen jàpp loxo rawatina nag suñu mbokku jigéen ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw maa ngi leen di ñaanal yàlla delloo ci seen njaboot ak su nga xamante ne ni ñoom ñooy la caabi féete ginnaaw góor ak jigéen ku ci nekk yàlla na la yàlla jàppale suturaal la ba nga dellu ci sa njaboot wante tamit maa ngi bégee ñëpp di jaar ñëpp di ñaan ñi tëdd ci hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp waaye ñi feebar nekk ci biir kër yi yàlla na yàlla saafara ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may ñaan at bi nga xamante ne nii mooy at bu bees bi yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmani rahim génne ci alhamdulilahi rabbil alamina ci kattanu yàlla ak mbaaxam yàlla mën na ko sañ na ko yàlla nañu ko defal day nag dama rëkk émission bi jeudi bi passé ci jéeg gi xale yu jigéen yi fëx daw daana ci sama kaw ni ma Bandi Gueweul pourquoi Bandi Gueweul nga toog ci plateau bi dañu wax lu mel ni xeme pourquoi sa càmmiñ yi lan nga leen war a wax may leen sama càmmiñ yi awma leen lu ma leen war a wax ay jàmbaar lañ ay gaynde lañ ay maanaam soutenir seen kër yor seen ay jabar dëkkoo dundal yor góor gu la ko defal amoo fayam góor gu la ko defal amoo fayam ki la dëkkal dëkkoo la yërëm la bëgg la suturaal la kooku ban fayam nga am ci àdduna amoo fayam kon nag sama mbokku jigéen yi ma leen di xamal leen dëgg nag day kaani taar la kooku tuf mu taxañu waaye nag pata sama dàqal pompiteer ko ci yóbbu tribunal bu sa avocat baaxee doo fa yàgg dukk xel la yomb xel la wante meles mooy waaja xale yi da ngeen a siisu mer kon lan ngeen bëgg ma dal ci kaw góor ñi ci nan xale yu góor yi maa leen di conseillé man Bandi Gueweul góor day am fit góor day galant góor day bëgg boppam góor day ñeme ay jabar yéen laay wax de góor day ñeme ay jabar def première deuxième troisième quatrième laataara bu nekk ci ginnaaw di raxas say tànk pourquoi loolu ngeen bëggoon macha allah fa tubaarikàlla loolu laa bëgg xale yu góor yi am leen fit osé leen def première femme deuxième troisième quatrième cinquième sixième laal leen ko septième sax am na parce que fii lu nekk am na fi pourquoi ça du ngeen am ay wujju yéen ay kan da ngeen di am ay wujju man damay ñëw sama morom ñëwaat parce que man aw ma te damay jaay te man bañu ma ba septième man huitième sax bëgg naa man na ci buum gi nekk rek ma daal di def li ma saf waaw kon pourquoi ngeen naan Bandi Gueweul yaa ngi nii di défendre waaw góor ñi maa défendre góor ñi góor day am fit xanaa gisoo leen DG am na première am na deuxième am na troisième am na quatrième te nee na pareegul nee naa ko nag DG mu ne ma ne ko da ngay régler fii man du ma def loolu da ngay régler xoola nee na Cheikh Béthio mooy sëriñam mam Bambi Thiam doomi maam Awa Faye ji taalibi sëriñ Saaliw bi taaliba aada waaw góor daal damaa bëgg góor gu ñemee jeeg fii laa aye suba fee laa aye fii lay fanaan ñu lay paasante di la tël ay góor gere neex gaa yi di la xëccoo xanaa xamoon ne dañuy bokk gis nga góor dañ koy bokk yow loo bokkul doo xam ne lii maa ko moom yow loo bokkul doo xam ne lii sama alal la yow loo bokkul doo xam ne lii sama yëf la pourquoi duñ bokk góor ñi nañ leen bokk góor ñi fii laa aye fee laa aye man yooyu dama koo bëgg ci góor xam nga osé maa génneel ma sama yére bi tey fee laa aye maa jox ma sama lii tey fële laa loolu laa bëgg man mel ni tonton son yi bu mbaay di ay loo xam nga fii laay aye tey fee laay aye tey gaa yi kontaan gaa yi bég mais pourquoi non benn jabar baaxul ci góor ku dul tuxu doo xam fu dëkk neexee def leen ñaar ba ñett ba ñeent ba juróom benn man loolu dama koy bëgg ci jeeg tàkkusaan nga def sa tay baas toqul tay baas def sa zipp bu amul fenn laal sa tagal wëndeelu jaayu ci biir kër gi def li la saf def li la neex réew mi yëngu nga dundal kër gi naat maa jëppi jeeg buy sangu 7 heures maa jëppi jeeg buy sangu 18 heures non jeeg boo yeewoo fajar war a defar sa ndékki sangul ba set sol sa lu rafet lu oyof taaj ndékki bu dee dimanche la boo toggee sa añ ba rusi ba jàpp ci tay ak jeqi
nga dugg sa biir salle de bain sangu ba set def sa robe bu rafet yaa xam da ngay décolleté ginnaaw gi yaa xam da nga koy fant yaa xam lu nga ko def na nga def fu xale daal ñëw taajal sa jëkkër añ lal sa napp salañ yi del wër lu réerul jéeg day wër lu réerul jéeg day bëri caprice lii lay seet pa gisoo li ma tegoon fii pa lii pa laa xaw a sëgg yooyu seet pa xaw di la benn bët yooyu xolam di neex muy dund parce que jàmm bakkan jàmm la bëgg su ko ma neex maa yëppi jéeg bu toog ba 7 heures ci ngoon 9 heures nga ne damay sangu mënuma woon a sangu di ndax xale yaa ngi jooy fii mënumaa sangu xale pourquoi xale jéeg man dama bëgg jéeg buy daag yi jéeg buy jaabante def retour def kër gi bur bi boo yëkki escalier yi mun a kën ñu xam ne yaa ngi ñëw nga dugg sa saal ku ne bërit sa biir kër sa xetu kër nag neex nga dugg sa biir néeg gaañu dangay yàkkanti 9h jot 18h ngeen tëj seen tëdd mais yàlla na ma yàlla musal ci jéeg bu jëkkëram di daw yàlla na ma yàlla musal ci jéeg bu jëkkëram amul envie yàlla na ma yàlla musal ci jéeg boo xam ne jëkkëram bu wàccee du bëgg a dugg si day wër di taxawaalu pour lan jéeg ji pourquoi mënoo leen a gérer seen jëkkër yi pourquoi mënoo leen a def li xew ci réew mi jigéenu Sénégal amul fenn ci togg gu neex ci bëgg sa bopp ci mën a sëy waaye nag taarkaala sama nijaay jaa mën a way Assane Ndiaye moo ne woon ceeb bu neex ngéwél jéeg bu rafet ngéwél góor gu sental ngéwél barki Sëriñ Tuuba Mbàkke lépp ci ngéwél xale géwél yi nag laay wax ngeen bari doole sàjj def li leen saf osé aisé dëggal seen bopp ci biir kër yi toog sëy mel ni soxna Ngom seeni jantal mara sama mag ji jéeg bu validé bi jéeg bu gëm boppam bi jéeg bi toog riik jéeg bi ne puusul paasul fayul ñaanul baat day toog sëy te yàlla tax pourquoi nañ toog sëy jaamu yàlla àdduna amul solo koy dund kenn xamu la boo dee kenn du la jooy te dëgg du romb 30 ans nag kenn du nàmp soow di gàll bi neegar amul fenn xale yi toog leen rek sedd bi ñëw na man bandi géwél maay docteuru jéeg gi dee leen ma woo ma leen di conseil ngeen di def li leen di neex tëj seeni jëkkër amul bouger pourquoi bouger sedd bi nga boyal sa ànd bëgguma cuuraay bu saxaat bëgguma ko soxlawuma benn cuuraay boo xamante ne nii day saxaat bëgguma cuuraay buy saxaat soxlawuma cuuraay buy saxaat boyal leen ànd yi des sa ut papier ko teg muy gun-guni ci néeg bi mu sa jëkkër dugg si ci néeg bi du xam xet gi fan lay dégagé woo fan néeg bi dina nugg néeg bi dina neex xet gi dina dégagé wu pourquoi doo nangu sa jëkkër di la laaj lan mooy xeeñ fils lan nga def nii lan ngay def nii ngay dosé nan ko paa defuma dara dama def sama benn cuuraay bu neex rek mais paa tamit xam nga cuuraay bi neex na la wala cuuraay bi neexu la affaire yooyu noonu xam nga di bañantu di wane sa bopp di natt sa poids di wane ne man jeeg laa wante cuuraay bi neex na bébé cuuraay bi lii nga naan paa waaye cuuraay bi de maa ko diwoo ma ko pourquoi paa di xam diw cuuraay bi na jar 1000 francs nga aj sa prix jëndee ko 10 000 mbaa 15 000 yow la des say affaire say ñoma sa seer yu sew ci biir néeg bi boo toogee ba booru minuit 1 heure 2 heures du matin na néeg wëral néeg bi lu la réer wër ko lu la réerul wër ko del dégagé wu di ubbi armoire yi paa gisoo li ma tegoon après moom ci boppam day sentir loolu ba day jóg di la wërle te li ngay wër doo ko mës a gis pourquoi ngay wër lu feeñ léeg-léeg xam nga xaw a kii ci rondal yi yooyu paa gisoo gi ma tegoon fii seetoo dara daag-daagi wuti saal bi wuti néeg bi daag-daagi dugg ci salle de bain bi barke allah ji fàll bu la dul topp lu ma la waxati bu ko gëm dalay topp di la wërle te li ngay seet doo ko mës a gis sonal ko def ay caprice jigéen day bëri caprice léeg-léeg nga tëdd defaru ba rafet pa sama bopp bi day metti sama lii sama laa xam nga si nangam yooyu dama koy bëgg man dama bëgg jéeg bi bëri caprice duma mer duma xuloo duma xeex loo ma wax baax na jigéen juy sëy dangay ñàkk jom jigéen juy sëy dangay nangu
waa pourquoi doo def sa benn petit matelas bu ndaw sànni ci sa ëtt wala nga sànni ci sa saal sa drap bu weex taal sànni sa ngegeñaay teg sa lëwal bu am classe lëwal bu far bu ñor teg sa gerte kemb wala nga teg gerte caaf ndax xale yu góor yi dañoo bëgg gerte kemb ñuy coppati di yëy di sànni di yëy léegi-léegi nga xaw a boxam pa am mu daal di seex nga teg ko kaasu ataaya bi barke rasulillahi bu la dul topp lu ma la waxtu bu ko gëm góor ak xale ñooyam ku ma takk am nga problème ku ma takk yaa ngi ci problème boo may takk rek naa doon ñeenteel tëj buntu bi moom ndax xam naa ne bu dee ñaareel doo ñetteel bu dee ñetteel la doo ñeenteel su ma dee aaw nag moom bu yeboo nga def mën a gami ndax ci benn nga yam doo ñaareel pourquoi xale yu jigéen yi fi amuj ñoo ko teg seen bopp xale bu jigéen day sadik xale bu jigéen day sadik ñeme lu metti soo ko seddalee sax ma mettil ko soo ko bëggee seddal sax ma lànk pourquoi ñu ànd génn doxantu ji soo àndul ak man dangay ànd ak sama morom mais man mi nga takk ci frates yàlla ak sunnas Muhammad lu tax mënoo ànd ak man ñu doxantu ji lu tax mënoo ànd ak man ñu lekki glace lu tax mënoo ànd ak man ñu dem resto lu tax mënoo ànd ak man ñu génn dem plage parce que boo ma ko defalul danga koy defal sama morom du man nangu nga koy defal sama morom te ma nekk fi defuma ko nañ ànd génn fecc féexal suñu xol nañ ànd génn def lu ñu neex kooku ñun la concerné sama jëkkër nga parce que boo ko deful ak man xale yi jël la nga defi kook ñoom doo ko def ak benn xale te ma nekk fi pour lan waaye bala maa mere jeeg gi ñu am benn doom màgget bala maa mere jeeg gi ñu ne du ma sulli sama doom yee tax du ma sulli sama doom yee tax loo solu sa morom sol ko man de sufes sax bu daganee ma sol ko sufes laa ne la bu daganee ma sol ko xanaa sama jëkkër bañ a bëgg wante lu ma sentir ne sama jëkkër bëgg na ko dama koy def lu ma sentir ne su ma ko defee sama xolu jëkkër neex ma def ko lu ma sentir ne su ma ko defee sama jëkkër bëgg dama koy def pourquoi boo ko deful keneen def ko wax bu neex sarax la xale jigéen yi ngeen préparé wu nag seet si nag bandi géwél mu waxtaan ak yéen jox leen ci bagage yi ngeen toog boole patt ak organisé gis nga góor dafa dañ kumpa góor bu mu gisee lu mësut a gis du dem góor bu déggee luy dugg ci ay noppam mësu koo dégg du buuse da ngeen di toog kaf reetaan mais da ngay gis jeeg ji léeg-léeg nga dugg kër jeeg ji sax fekk jëkkër ji toog ci fauteuil bee koy sew ma ngay bind ay message am taj sama classe gi jàngut nag ñoom dañuy tëdd sax ak seen jëkkër ñuy message naan tak ngay yërndu doo xam lu muy bind ya bari na rek ngay gis doo xam lu ñu bind sama classe gi jàngut ñu seen jëkkër yi noonu lañ leen di naxe boo toogee yor sa téléphone di bind ma ne la cempet téléphone bi laa naan këfit nangu teg ne yaa ngi jàkkaarloog man looy doy téléphone waaye da ngay gis ñu rëy yi seen jëkkër yor téléphone di message anteeg seeni gel ñoom ñu toog ne xeppaara jàkkaarloog seen téléphone wala ñu yor seenu télé lu jëntuñu message yi léegi-léegi sax nga gis ñu envoyé photo boo xamante ne nii boo gisee photo bi sa yaram daw yow mi jigéen sax boo ko xoolee sa yaram day sa àdduna day tukki ndax li war a sa àdduna day tukki nag am na xale yi photo yi ñu xewal léegi sotin la tudd xaw ma xale bu ku ko envoyé sa àdduna tukki message bi ne tag nga ni ah b xaaral ma dem boutique ba léegi boutique ba dootoo ko teg bët boutique ba loo ko wax mu ne la amu kon ci boutique bi ci koñ bi alimentation ba laa demoon wala maa nga woon ca station ba demu fa daa yéeg enjoy ay vidéo am ma nga enjoy ay vidéo am du man nangu toog ak benn góor nga yor téléphone sa téléphone na tege sama téléphone na tege nañ waxtaanu àdduna relation avancement lañ ci soxla nga may conseil ma lay conseil nga may wax li nga bëgg ma wax la li ma bëgg mais loolu buñ ko deful ku nekk toog mbëggeel day màgg mbëggeel day dund mbëggeel day dox mbëggeel day avancé lu ñu gën a jegeyoo mbëggeel gi gën di dund lu ñu gën a séparé wu mbëggeel gi di gën di wàññeeku xale yi dëggal leen seen bopp jigéenu sénégalais gisuma benn jigéen bu mel ni moom parce que rasulilaay ci mën a togg ci mën a solo ci mën a sëy ci bëgg seen bopp ah waxuma la nag leneen mais pourquoi ah xale yi def leen lu leen neex téye seen jëkkër yi def leen lu leen saf téye seen jëkkër yi boo ko téyewul sa morom téye ko boo dundul ak moom sa morom dund ak moom mais pourquoi man nga takk du ma dund ak yow
pourquoi man mi nga takk may sa soxna du ma dund ak yow damay dund ak yow lu neex nañ génn doxantu ji du ma doxantu ji wul nga doxantu ji pourquoi sa jëkkër ne la mais da ngay gis ñoo xamante ne nii sax léeg-léeg seen jëkkër am envie génn dem soirée fecci ànd ak yow nga naan ko xale yi mais bébé bi doo ko jël yóbbul ko sa yaay mbala nga jël ko dénk ko sa goro nga ànd ak sa jëkkër génn def happy enjoy réfléchir sa maay ñëw nga géem bi def sa géem def sa dem ñëwaat dund sa dund féexal sa xol naayil ko mu dund nga dund lu neex mais déedéet doo ko def demal ma xaar la demal ma xaar la jooju ngay wax demal ma xaar la jooju billaay dootoo ko defati billaay dootoo ko defati jéeg gi damaa bëgg ngeen yeewu jéeg gi damaa bëgg ngeen bàyyi seen nelaw yi xaritu góor ak jigéen amut fenn da ngay gis sax jigéen góor goo xamante ne day yor gelam ñëw naan jabaram sama xarit la pourquoi xaritu góor ak jigéen sama jigéen la mais série bii daw ci dëkk bi maar loo war naa yar ku ne ñi ci biir kër gi yëpp maar la ñuy topp ñi ci biir kër gi yëpp maar lañ bëgg pourquoi moo tax DG am fit de man DG dama koo bëgg man DG dama koo gëm fit la am ñeent la yor te nee na pareegul ñeent la yor te moom nee na pareegul nee na moom bañu ci ba juróom-benn wala juróom-ñaar ba juróom-ñett loolu fu mu am DG xanaa loolu ci famille yan famille la am juróom-ñetti jabar man mosuma koo gis ci kenn yow nga bëgg a engagé wu am fit ne juróom-ñetti jabar ngay laal maa ragal ko ci bokk man maa ragal ko bokk ci juróom-ñetti jabar yi maa ko ragal juróom-ñetti jabar maa ragal ko ci bokk xalaatuma ko dëggal leen seen bopp jigéen ñi gëm leen seen bopp góor xale la soo ko naxee yaa ko moom góor xale la soo ko neexalee yaa ko moom góor xale la soo ko waxee li koy bégal yow yaa ko moom mais jigéen ñi rëy nañ rëy goo xamante ne mënuñu nax seen gis nga jéeg day ñàkk jom jéeg day nangu taasukat yi dañuy taasu te xamu ne li ñuy wax bu ñu la dumaa sax na nga sëy nga ne sëy rek ba dee ñu ne la dépasse bi manqué ne na nga sëy nga ne sëy rek ba dee lay xamoo leen li ngeen taasu billaahi xamoo leen li ngeen taasu jéeg day sëy ba dee jéeg day sëy ba seey jéeg day sëy muñ di nga gis bii gis bële waaye bu doom màggee sa coono jeex li taasukat yi naan kër goo romb oto ba taxaw karo ya melax jéeg ba fa nekkoon xaw naa dee ba dégg njaak ak wóor barki sëriñ Fallu Mbàkke jéeg ba fa nekkoon ba dégg njaak xaw naa dee sëy neexut bu sëy neexoon du ñu muur benn jéeg naan la boo demee na nga muñ soo demee na nga oyof ni mbaxana soo demee na nga nangu ni daal mais est-ce que sëy bu amoon benn neex-neex booy sëy duñ la conseillé loolu kon booy sëy duñ la conseillé loolu mais booy sëy dañ naan la muñal géreel doom bu màggee teral la jéegu yàggul ku jéegu fukki at ak juróom-ñett jéegi ñaar fukki at la dese ci sa ngeeg yàggut faw nga am doom ju la noppal faw nga am doom ju la teral wante nag damaa dégg olof Njaay naan nangu jël na ci ru bañ nangu dafa jël ci ru bañ de jéeg gi de nangu leen sama yaay da nee na ma layoo bi jéeg ma ne ko yaay lu tax nga wax loolu ma ne ma ba doom yi màggee àtte leen sa yaay layoo naag jéeg ji ba yey leen waaye sama yaay gi ngeen ne sàmba layoo naag jéeg ji ba yey leen wallaay yeyoon naag jéeg ji ba yey leen may ami Gambia sama mag sama xarit fukki at ak ñett lañ ko jox Abu Jàllo bàyyu Ayda ak Samba ak da di puusul paasul sëriñ tuwul toog rek muñ te yàlla tax pourquoi amee doom du la teral ndax lan doom du la bégal ndax lan mel ni sama jéeg bi Faa Siise séeri Ousmane Siis baraag ba mu wàccoon tey fa la étage ba ne fukki atam ak ñett la ko Ousmane Siis jël góoru ndey binta góoru ami laax mu mag mu toog réeg yaayi nday asu séeri nday asu kamara yaayi sëriñ seen sama mag ji jàppale xale yi ci sëyukaay yi sama mag gi rik xale yi ci sëyukaay yi sama mag ji muñ loo xale yi ci sëyukaayam séeri Faa Siis nga jël faa ci fukki atam ak ñett puusul paasul mu toog réeg et écran plat yi yaa ko fa xaar faa titre foncier yi yaa ko fa xaar wante nag laaw la cet daadu la sa yaay tudd sama waa ji sëykat nga doomi sëykat nga koo may mu sëy fatti lan laaw la cet dangaa toog réeg
nañ la bàyyi xel. Ousmane Cissé la xool ba mu neex la mu def la ci xolam nee na takkut nee na jëlut nee na bëggut keneen ku mu jël dañ ko koo jël yow la nopp bul fëgg sa dënn te bul gaaw ne mana lii lépp nag yaay ko waral ndax liggéeyu ndey pikir la ci doom doos bi yegsi na faa ba ngay wàcc kër Ousmane Cissé fukki at ak ñett ci baraag ba dof lañ la tegoon yaayi nday astu yaayi papi booba dafoo jinne jàpp ne lii nga bëggoon séeri Gibson nga togg riig di xaar yàlla ba yàlla dikk waaye kuy mere bu kenn mere kenn kuy mere mereel sa yaay waay sa yaay juru ku ne yàcc ni mbaxalu soleil nga bari jom bari valeur faa bëgg ma mën maa teral séeri ku mbaga jaga yaayi baay zaal yaa ngeeg ñun ci sëfa yi yaa ngeeg ñun ci lefe yaay yaa ngeeg ñun ci broda yi yaa ngeeg ñun ci teraanga ji waaw pourquoi duñ ko wax ndax lan duñ ko wax fii ku fi def lu baax nu waxal la ko waaye ku fi def leneen nit nu waxal la ko sama jeeg bi amal jàmm bégeel defal lu la neex Ousmane yow la nopp moo ma ko wax bandi géwél ma ni ko naa mu ne ma faa laa bëgg yaayi papi laa nopp yaayi bébé ami laax laa nopp lu ci waay mën lu ci waay mën loolu laay laaj lan mu la ci waay mën sama gaay sëy leen muñ leen te yàlla tax bu doom yi màggee teral leen bu doom yi màggee teral leen man de góor ñi laa faral man góor ñi laa faral man bu yóbboo sama mbokku jigéen yépp nañ ma wax mais góor ñi laa faral a gun sama jikko susut nag sama jikko susut damay dollar laa damay yéeg di wàcc sama jikko susut de mais instant bi moom maa ngi ci góor ñi yéen góor ñi yéen de laa faral yéen laa faral barki Serigne Touba Mbacke yéen laa faral ku mel ni Baye Mar Diop Séri Fatou Mbaye Touré mën a yor jigéen bàyyi fàllu maara sagal jigéen bàyyi na bu jóoba suturaal jigéen Séri Fatou Mbaye Touré góoru fantaak Aminta Diop góori laa léegi mun a sa yërëm jigéen mbokk ndeyu Mamadou Diop bàyyi maar jëkkër dalay boot nga ne nongu sa dara du lang bàyyi fàllu maar danoo boot ñu ne nongu suñu dara langul yow xaritu Fatou Mbaye yi nga gën a bëgg ni faa niti Fatou Mbaye nga gën a bëgg ni faa papa bu nu ñëwee yaa ngi ci ñun yaa ngi ñuy conseil yaa ngi ñuy bëgg yaa ngi ñuy bëggal ngir lan bëgg Fatou Mbaye goo ko bëgg sagal goo ko sagal ku ne am nga docteur ku ne am nga koy sagoo ku ne am nga koy tiitaroo man yaayi fàllu maar laay sagoo nee naa ko yaay sapeur pompier xam nga mala lay sapeur pompier kër maarloo waaye bi lay Touré man di muuri yaay sapeur pompier njóobeen tuutaan la sa yaay tudd seex gaawaan la sa baay tudd sama waaj riis judduwaale baax gën bëgg sa bopp bëgg say nawle Fatou Mbaye yàlla bu jeeg tooge sa place faa ku la xaar yàlla na xaddi faa yaa dis gor faa yaa baax faa yaa gën faa jéeg bu toog ci sëyukaayam am nga ci paro jéeg bu rëkk ci sëyukaayam sa loxoo ngi ci jéeg bu taxaw te bëgg sa dënn gësamu am na sa conseil doo digle lu ñaaw doo fekke lu ñaaw doo wax lu ñaaw Fatou Mbaye Touré taalibe Cheikh Ibra Fall bi mu du Njaay Seer Njaay Biram Jëbee nga càngaay kur jigg bi laa la faal yaayi ibbu yaayi fàtloog may fàtti lan laaw la cat yaayi laali borom ndar yaayi sukkay mashallah fa tubaarikalla sama waa ji gën billaay sama waa ji bëri valeur yaayi nogay Fatou Mbaye yërëm sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm sama waa ji yaa bëri valeur yaa am jom yaa am personnalité yaa am dignité faa koy àndal sax day am personnalité koy àndal sax day am dignité sama waa ji amal jàmm wéral yow doo gis loo ragal doo gis loo ragal ci àdduna papa yow la bëgg Mamadou Diop yow la bëgg waaye Mamadou Diop bëggu la da lay fooxal man la bëgg bëggu la man mii la bëgg Mamadou Diop mbokk yaayu Omar Dieng bégg naa leen ziar naa leen macha allah fa tubaarikàlla di leen wax ne leen li may wax saa su ne rek pata sama dàqal pomiteer kun ci yóbbu tribunal bi sa avocat baaxee dafa yàgg waaye nag tubaar fa kàlla jéeg ji ma leen di dolli rek ndax nag xel doyut te ku ci nekk boo sañoon fi nga toog danga fay sëy ba seey kenn amul lu la gënal waaye kon nga am li fi sës toog leen ngeen gérer toog leen ngeen muñ toog leen ngeen jàpp xam ne ak njeeg yàggul te àdduna amul solo ku sañoon ku ne fi nga sëy fa ngay dee wante nag doo amul la la gënal am la fa sës soo amul la la gënal am la fa sës mel na ni sama jeeg bi
Ngoone Sall séeri Taala Kebe Ngoone Sall yaayi Mbay Mbaay Ngoone Sall fàtte lan laaw la cat yaayi Bas rakki Maram Taay aw bi jëkk ci kër ga te yàqu ko yumpaa ñi faat sekk ak sooda dëral wanewul defal lu la neex sa jëkkër la nopp parce que nag mbëggeel day sincère classe 6e la woon ca école 23 ngeen bëggantee Taala def 3e ngay def 6e Ngoone sa turfet yaa tubaar fa kan la sama xarit bi di màgg laaw la cat fàtte lan di gën a jongoma di màgg di gën a def lu baax di màgg di gën a mën a def lu baax di màgg di gën a teralaata di màgg bëgg sa jëkkër man loolu laa gëm Ngoone bu taalee ñibb si jóge voyage téeméeri junni lay teg téeméeri junni yëpp pour Taala Kebe la ay su ma doon nettali waaye man nag du ma nettali damaa yaru du ma nettali damaa yaru Taala Kebe maa ngi lay bëggee di la ziar sama góor sama xarit borom etali mbokk yaayu Mbay Kebe ajaratu mami la seen yaay tudd waaye Nguuda la seen baay tudd mbokk yaayu Mbuuba Kebe tubar fa kàlla yaayu Sooda ak Ismaïla waaye mbokk mi yaayum Cekka Kebe yaayu Naar borom Espagne yaayu Oumy Ndiaye yaayu Cheikh sama waa ji fatti lan laaw la cat ak bët ak xel Buso maa ngi lay bëggee di la ziar séeri tonton Nguuda macha allah fa tubaarikàlla yaay Ayda Njaay ak ndey Ngoone waaye nag fatti lan yaay Xaadim sama góor sama xarit tarkalla sama yaay ji nga xam ne loo tëgg maa la ñor million yoo teg bu bandi gi taxawul bégoo million yoo teg su ma nekku fa neexu la sama yaay yàlla boo tàggoog teraanga maa la taasuloon taasu rëy wa ca kees ne la yaa Buso aawa yaay ñaareel tànta aawa yaay ñaareel tànta ma leen di wax ne leen tey nag lii laa indiloon sama mbokk jigéen yi lii laa indiloon tubaar fa kàlla sama mbokk nawla yi di leen wax ne leen jeudi bii di ñëw seen xol dina sedd parce que ci kaw góor ñi laay daal góor ñi laay yàq keteme dootuma leen faral sax yéen jigéen ñi laay faral ay jàmbaan ngeen ay muñkat ngeen ay sëykat ngeen ay noble ngeen macha allah fa tubaarikàlla di leen wax ne leen bu leen fàtte bandi géwél képp ko ma soxla rek boo duggee ci sama page di nga gis samay bagage di nga gis yi may defanteeg jigéen ñi di nga gis yi may jox jigéen ñi di nga gis yi may jaay jigéen ñi di leen wax ne leen ah macha allah fa tabarikàlla may nuyu waa diaspora bi ñépp nag képp koo xamante ne rek yaa ngi bëgge bandi géwél di ko topp di ko seetaan bëgge naa la ziar naa la rawatina nag sama mbokku sénégalais yi macha allah bàyyiwuma Mali ku mel ni Libé sama mag ji fa la nekk macha allah fa tabarikàlla bari jom bari valeur nangoo liggéey gëm boppam yaayu Seydina barki démb la ma yónnee jàllaa bi yu bari sama mag yàlla boo tàggoog teraanga Ana Njaay la sa yaay tudd waaye Ousmane Gajaga la sa baay tudd mbokk ndeyu ndey Gajaga taaw yaayu muudu fatti lan waaye mbokk yaayum Kiné mbokk yaayu Abi mbokk yaayu Kumba sama seex bi yaayu Baye Zar ku ma xool ci yow dina ma mere beneen jeudi beneen émission ak bandi géwél allez ciao bye bye jeeg gi ma faral leen di yéen laay faral